xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD démb ci guddi ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ay 23h jàpp 2h du matin amoon na ay jàppante yu tar yu jaaroon ci diggante takk der yi ak étudiant yu daal di nekk ci biir UCAD. lu sababoon jàppante boobee di doon am biir université nag moom mooy que ne étudiants yi dañuy laajte bourse yi nga xam ne moom la leen état bi war a fay te ñoom ne bourse yi dañoo daal di tardé lool ba li ni mel sabab billet de restauration maanaam bii nga xam ne moom la ñuy jënd ngir mën a daal di lekk li ni mel sax mënatuñ koo am. ñoom ne condition yi ñuy dund actuellement dafa métti te état bi da leen a war a jébbal bourse yooyee ndax date bi nga xam ne moom lañ ko waroon a fay date boobee passé na bu yàgg. li ni mel nag moom moo sababoon étudiants yi génnoon démb di doon jàmmaarloog suñuy takk der ay jàmmaarloo yu métti ndax si li ni mel amoon na étudiants yu bëri yi nga xam ne ci biir jàmmaarloo yi daal dinañ ci am ay gaañu yu métti ba ambulance vers ay 3h du matin ñoom ñoo duggoon foofee di évacuer ay étudiants. ci fàttali rek grève boobee nag daal dinay tàmbale ci réew mi di Sénégal ay ñetti bés ci ginnaaw ba tey étudiants yu nekk ci réewu Sénégal di ay étudiants en master nekk biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñoo ngi amal ay grève ngir état bu bees bi daal di leen di fay ay bourses yi nga xam ne bam leen ko waree fay du tey waaye yàgg na ay weer la ci ginnaaw. li ni mel nag moom moo sabab étudiants yu nekk biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar daal dinañu amal akub mot d'ordre de grève illimité maanaam ñoom ne tant que fayuñ leen xaalis bi nga xam ne war nañ leen ko fay duñ dakkal seen grève bi dañuy continuer di jàmmaaloog takk der yu nekk ci réew mi di Sénégal ba li nga xam ne seen àq ak seen yelleef la te muy seeni bourse ñu daal di leen koy fay. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.